Woma Amaja woma woma Amaja nyonga Mandamako Damako Amaja wainala Amga yermande Mataro nala Amga yermande Mataro nala Amga yermande Yaubo judo Yaubo yaro Yaubo judo Yaubo yaro Ani wayembolo lele Yaubo judo Yaubo yaro Yaubo judo Yaubo yaro Ani wayembolo lele Trima di dor begena Dojal mambari dauma Jonel magol Bamba Begena yomel bapare lawa loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw loxo yi ci Amadou ngay yab ko seet soo ko yabee di nga xam ni roi bi avancé Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre tey nag ku xool ki ñu toogal xam ne mooy ki nga xam ne moo xewle tey muy Ama Dia moo nee naa leen mooy borom géwël yi mooy borom journaliste yi moom nit ñi ndaxte li mu sekk ak ñoom Ama Dia tey ñu tuddee li nga xamante ni mooy drapeau ki nga xam ne mooy Boy Jules ak Farou Diar ñëwoon nañ sa digganteeg Ouzin ñëw sa digganteeg ñaari mbër yi waaye tey da koo confirmé ndax tey axlu làmb macha allah ñi nga xamante ne sax ñu nekk ci kaw làmb tey làmb ji tey ñoo fi toog gisuma fi benn mbu jàmbur mooy li nga doon confirmé keroog rek sa diggante ak axlu làmb tey boo nuyoo nit ñi ziar leen nga wax ñu rek noo dundee tey mbégte bi ak yëg bi. waaw asalaamaaleykum ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñuy ñaari waajur bu baax di sant suñu sëriñ sëriñ Babacar Si di santaat suñu sëriñ Maam Malick Si di sant suma papa Yoro Dia taalib Maam Malick maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di ñaan suma yaay yàlla bàyyi ko fi di ñaan suma papa yàlla ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana waaw tey moom dama am mbégte ak kontaan bu baax a baax aussi tamit di féliciter Ouzin production tey ji ginnaaw yàlla lépp moom la tey ji suñu demee tey ji ba lii am rek moom la ndax yàgg naa si lam comme lu may wax rek nit mu su ma tuddee drapeau moom bu jëlee tuddee ma drapeau rek kooku mbégte la maa ngi ñaan yàlla journée bi yàlla na réussir ak jàmm si barki yonent bi waaw di am mbégte bu baax a baax ndax nga xewle say mbokk wuy si rek dafa neex tey jii boo gisee ak lu làmb ñëpp ñëw nañ tey jii man ba ma gisee promoteur rek sama xol dafa sedd ndax tey jii bu fekkoon tey jii nekk naa fi ba jógee benn promoteur dugg fi boobu laa am lu ma metti mais tey jii ñetti promoteur bu teewee rek teewal nañ ñëpp ku si mel ni Ibulaay Modou Baye Fall xam nga la Bamba Milano Modou Anta sans frontière suma xarit xam nga la tey jii buñ teewee rek teewal nañ ñëpp fii tamit daal am naa mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax aussi tamit di sant tamit suma papa bu baax ndax tey jii lii bu amee rek ginnaaw yàlla moom la tey jii ñaan yëpp moo egsi tey jii man ab ndongo la bu xeebu laa rek tey jii bu demee ba tuddee ma làmb
amalax ma am si li yëpp loolu sant yàlla la kon boog maa ngi dool di santaat sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax di sant samay kilifa yu ma nekk si kër gi ñoom ñëpp taxaw nañ ma si bis bi aussi tamit ñu may àndal liggéey tamit sama gars yi ñoom ñëpp a ngi fi waa Esat ñëpp a ngi fi ñii di jigéen ñi di liggéey Esat sax ñoom ñëpp danoo bàyyi seen yëpp ñëw fi xoola sëñ Mbay bàyyi yitteem ñëw fi loolu sant la xoola journaliste yi defalu ma leen dara mais danoo bàyyi seen lépp ñëw tamit ñëw assisté ma kon boog am na loo xam ne daal dañuy bàyyi daal ba àgg si làmb ja bu nu àggee làmb ja incha allah lépp dina leer foofu quoi. ñu ngi soxna si ak maire bi mën naa ne tey maa fi jiitu mais seen ambiance laa njëkk a fekk ci kër gi sa relation ak ñi. waaw mais xam nga kër moom boo si nekkee da ngay séq ak ñëpp jàmm man yàlla def ni moom man moom non stress laay tund man nu ma mel ci biti rek noonu laa mel suñu kër tey jii bugguma mel nenn ci biti suñu kër bu ma fa ñëwee di arñe déedéet kon loolu su ma ko defee rek affaire naa féex la man nu ma mel ci biti noonu laa mel suñu kër su ma ñëwee damay kaf ree amala fecc animé man loolu laa xam mais tey jii loolu firndeel na ko tey sama yaay gis nga tey dafa bég bay fecc xam nga sama famille ñoom ñëpp a ngi fi soxna si xam nga rek sant daal sant yàlla bu baax a baax a baax waaw mais des na deuxième troisième waaw ndax tey jii promoteurs yi ñoo fi jaar dan ma dooleel parce que alxuraan promoteurs yëpp ma dooleel billaay wallaay amul kenn ku may xeeb ñoom ñëpp danoo am boole lu ñu am ak lu ñu amul xam nga boole tey jii li ma sol nii Bamba moo ma ko jox Bamba Faye moo ma ko jox tey xam nga tey jii Matar Ndiaye gis nga geste bu mu def 8 mètres jasneer la ma xottil fay ñëw xam nga loolu après mooy troisième sol bi xam nga nee naa la promoteur yi ñoom ñëpp dañ maa dooleel tey barki alxuraani karim man déggam la dama kontaan am mbégte tey jii comme lu ma la wax rek su ma fi jigéen ba gisuma benn promoteur boobaa tey jii suñu waa kër di ma laaj ana ñi nga dem liggéeyal de wallahi asim mais sant yàlla quoi sant yàlla bu baax a baax en tout cas am naa mbégte bu baax a baax daal. dem rek waxtaan ak gars yi ci biir salle bi Ama Diagne noonu les invités de Ama Diagne Modou Baye Fall maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar promoteur bu mag bi. tey ñu gis sa teewaay fii nga xamante ni Cheikh Ama Diagne ñu tuddee ko drapeau tey li la yëkkati sa relation ak moom. waaw maa ngi leen di nuyu di nuyu Saliya di leen ziar bu baax di wax ne fii moom suñu teewaay c'est normal ñu teew fi parce que Ama Diagne mënuñu ko amul mais ñëw teewal ko comme ni mu ko waxee rek ay mbokkam xam ne kii nii moo ngi doon sonn islam te ñi mu doon sonal yëg nañ ko loolu mooy suñu teewaay fii nii ànd seeg suma xarit yi ma ànd ñoom Ibulaay Bama Milano Jamaïcain ñoom ñëpp ñooy toog xam nga ñu toog ñu ne li gën a rafet mooy ñu dem teewal Ama Dia parce que ku xewle mu nekk si yow sa programme sonn si yenn da ci yenn coono yi kon li ñu war rek mooy Ama Dia bu xewlee lépp lu mën a jàpp dañ koy bàyyi ñëw teewal ko loolu lañ ko mën a fayee. est-ce que yaa ngi xalaat tuddee ko drapeau. waaw non Ama Dia bu ko Ousin tuddee mi ngi mel ni Modou Baye Fall tuddee na ko mi ngi mel ni yéen ñëpp la ñuy tuddee drapeau incha allah te yéen moom yéen seen écrit moom incha allah dinaa leen tuddee combat bu mag a mag xaar leen ko nag dégg ngeen ah. incha allah laamu ñu mag la leen di tuddee fii arène nationale. mais ñu gis réussite dernière journée bi macha allah fan la Modou Baye Fall jëm. waaw ñoo ngi xaar nag xam nga làmb moom dafa metti te suñu journée bi gis ngeen li ñu ci daj dafa nekkoon journée bu méttee mais nag génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin li ñu ci doon séntu yëpp suñu borom defal nañu ko si di ñuy santaat yàlla bu baax di xaar déwén rek incha allah bu pënd bi wuree xaw ma na leen koy wax xaw ma ñu jéem a xool si mbër yi baax yi incha allah pour taxawal jëm déwén incha allah merci beaucoup. ayca nee naa la ba tey rek Ama Dia moo xewle tey képp koo xamante ne nii yaa ngi dugg arène nationale rek tey bés bi da lay ñor parce que dafa nekk nit koo xamante ni dafa baax si ñëpp nekk nit koo xamante ni nitu nit ñi la Ama Dia moom macha allah bu soxlaa ñëpp dañu war a jóg ñu seet teewaay ak li nga xamante ni mooy yëg li nga xamante ni mooy Ama Dia yaay booy nuyu naa la ziar. maa ngi lay delloo ziar di leen nuyu yéen dëgg yàlla yéen it kenn amul seen fay waa Ama Dia moom moo ko ji nit ñi daal ñun duñu dem yow fu ñu wooweewul maanaam amuñu daraja amuñu dara maanaam waaye am nañ suñu dignité am nañ suñu fula am nañ suñu ngor ba xam ne fu ñu woo ñu ñëw fu ñu woowul ñun demuñu Ama Dia nag suñu digganteeg moom mën nañ ne arène nationale ñi fi toog ak ñi fa nekk ñëpp Ama Dia la njëkk a xam yow moom lañ njëkk a yow miinanteel ndax oyofam wax dëgg yàlla mu doon ku baax ñu nekk ci arène ba
ñun bu suñu bët xonqee moom day taxaw suñu amee yow lu ñu naqari moom da ciy dem ba jusqu'au bout ak lépp lu mu ko mën a fajee pour ñu nekk ci jàmm rek moom da ciy taxaw te xam nga loolu mbaax ak baax mënut a weesu loolu daal ñun amuñu fayam comme lu ñu koy fayee nag tey bu am ñun bu ñu xewlee moom mu taxaw suñu amee lu ñu naqari yow moom mu taxaw yow ñun tamit amuñu fayam daal maanaam kon bu amee bés ñun war nañoo teew tey ñun looloo ñu fi indi wax dëgg yàlla waaw kontaan nañ ci Amadia bu baax kontaan ci axlu làmb ñëpp ndax ñun amuñu fayu kenn parce que ñun amoon nañ fi comme bés bi wax dëgg yàlla moom mu sonn ci loolu axlu làmb tam ñu gis ci ñoo xamante ne yow ñu bëri du defoon nañ ci yow seen doole amuñu woon occasion nag pour remercier leen mais tey ji mën nañ leen a yow remercier waale képp ki nga xam ne tey dugaloon nga ñun ci suñu journée boobu yow sa alal ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla lépp loo ñàkkoon ci ñun yàlla na la ko yàlla delloowaat ci lu gaaw a gaaw ñun nag ñun ñooy waa hygiène ñu ngi ci làmb ji chaque jour ñun ñu ngi arène nationale ñun ku ñu gis samedi ak dimanche nga yaakaar ne jour boobu lañ fa nekk ñu ngi lundi ba vendredi ñu ngi fa yow ci suba gi samedi ak dimanche yow ñu ngi fa ci ngoon gi ak mercredi soir chaque jour kon ñu ngi fa kon ñun suñu maanaam suñu life bi yëpp mu ngi ci biir arène ba mu ngi noonu nag dañoo bëgg nag képp koo xamante ne yaa ngi ci arène bi yow di fa dund nga joxaat ñu cër bàyyiwaat ñu xel xam ne ñun li ñuy temps bi ñuy def yow ci arène nationale ñun defuñu ko yow suñu biir kër yi te ñun ñuy ñëw ñun ñëpp ay responsable lañ ñun ñëpp a bàyyi suñu njaboot ñun ñëpp a bàyyi suñuy kër ngir lan dañoo ñëw pour daan ci yow suñu doole ki lool kese la ku ñu fa gis nag ñuy liggéey jàppale ñu te xam ne ñun defe naa ne foo liggéeyee def fa 6 ans ñun arène nationale képp ku fa ñëw yow fa nga ñu fekk ñun bañ fay ñëw dara xew fa bañ fay ñëw yow dara amu fa te lépp lu fa mën a am tey ñun la tey boo demee ba mën a toog muy set nga mën a dugg ci duus yow muy set yow ñun ñoo tax te bu ñu nekkoon ñun mel nañ ñu war a mel suñu neexoon dem uti beneen liggéey bu yomb dem uti neen nuñ koy defee waaye defee wuñ ko noonu dañ ko defee ngir ñun suñu doolee rek a ñu ñor suñu ñaq kese ñu ñor ñun lu ñu suñu ñaq may rek ñun bëgg nañ soxlawuñu leneen loo xam ne ñun suñu ñaq yow defaluñu ko ñu ngi gërëm ñëpp nag wax dëgg yàlla yow di sant ñëpp. Aïcha doon liggéey doon jigéen di liggéey ci làmb rawatina nekk si hygiène biir arène nationale looy jooy. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen nuyu yéen waa presse bi rafetlu seen taxawaay waaw di remercier Amadia aussi si journée bi di ko wax jomm ko daal Amadia lu ëpp li sax da koy am arène nationale wax dëgg yàlla na xolam moo ko may waaw di naqaru comme ni nga ko waxee ñun li ñu naqari si toilette bari na ñi fay dugg joxuñu ñu cër nit day dugg di def dara nga ne ko non defal ni sax mu jànne la yaakaar ne yow baadoo nga fekk duñu ay baadoo la ay bañkat lañu nit day yow di dugg tànkam takk suuf nga ne ko doo def nii nanga parce que soo duggee toilette suuf si da koy bouché te su yàqoo ñëpp ñoo koy yëg mais nga wax nit mu jànn la yuuxu la te am na yoo xam dafa rafetul ñu ñëpp ay benn lañu boo gis nit muy liggéey benn liggéey rek nga bëgg ko cee xeeb ku dugg suñu kër yi xam ne dañu ay baadoo la mais ay bañkat lañu parce que bëgguñu kenn ku ñuy defal ñu ñoo bëgg a ñàkkal suñu bopp jariñal suñu bopp ba ëllëg doon loo xamante ne daf ñuy feet suñuy njaboot suñu neexoon def ni suñuy morom bi def mais ñaan ñu ko yàlla ñun chaque jour suñu yitte yëpp biir arène nationale la wala feneen foo gis liggéey boo xamante ne dina la may loo yóbbu sa kër mu leew doom dañ koy defi kon nañ ñu respecté tuuti am na si ñoo xam ne nag respecté mais am na ñoo xam ne respecté wuñu nañ ñu respecté xam ne ñun ay nit lañ comme ñoom duñu ay baadoo la gëm suñu bopp moo ñu fa bàyyi mais du leneen waaw di wax ni kontaan nañ si yéen ñëpp wax dëgg fa yàlla am ñu seen fay Amadia moom comme ni ma ko waxee woon Amadia amuñu fayam wallahi azim Amadia suñu naqar mooy naqaram suñu bànneex mooy bànneexam dugg si stade ba génn te waruñu ñun suñuy bureau fekkuñu fa saafante ak ñun kere bañ ñu tuddee journée moo ñu woo ba ñu ñëw teg ñu si yoon fii ngeen di jaar ak fii ñu jaar foofu ba lépp baax kon kooku amuñu fayam mënuñoo def lu du fekk ko si biir ay mbokkam wan leen ni mu nekkee bi arène nationale nekk bu rafet la fa nekkee jàppee ñëpp comme boppam kon kooku wax dëgg fa yàlla su xewlee ku des ak doo bool moo waral amuñu jot ndax ñu si prête événement mais ne dañoo dagg suñu yitte ñëw te dañoo war a pare delluwaat arène nationale dañuy liggéeyi mais Amadia moo ñu ko jaral di ko ñaanal moom moo xam li mu bëgg moom njabootam yal na ko yàlla defal di ñaanal ak lu lamb yëpp parce que lamb su avancé ñun ñëpp avancé parce que ñun ñëpp mooy suñu njëriñ lamb ji su baaxee ñun la baaxal su yàqoo ñun la yàqal Pikine suñu kaas naan stade dafay war a jógee mel ne ay baadoo la ngir ndax ñun ñu dëkk seen wetu kër si stade bi lañ leen di dundale bu leen wax na jóge nañ ut changement boo xam ne ut sécurité mais bu mu fi jóge su fi jógee tey man benn kër bi may yeewoo da liggéey si arti dafa def tey su fa jógee man dinaa am lu ma metti keneen na keneen noonu
kon bu ñu waxu na stade bi jógee Pikine mais nañu xool sécurité bi ni ñu ko gën a renforcer pour waa Pikine di am jàmm mais stade wax dëgg fa yàlla ñun Pikine ñu ngi ci gis suñu bopp parce que ñun ñu fay liggéey yëpp Pikine la ñu dëkk ci taatu stade bi la ñu dëkk kon tamit li fa mënti nekk rek suñu la waat rek nañu dimbal ci sécurité bi daal waaw. sécurité biir arène nationale non moom. jox Maria. salaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen waaw loolu dafa mën a demee ndax Ama Dia moo ko jar ñu naan lu ko jar a ko jar woon duñ fi sa xant Ama Dia moo nekk nit ku baax nit ku am yërmande nit ku xolam bi laab nit ku yéene nit jàmm yéene ko teraanga moo tax moom it jàmm rek lay am ñun daal loolu lañu am lu ñuy wax ci Ama Dia nit ku baax nit ku humble vraiment amuñu fayam bëgg nañu respecté ñu fu ñu gis day taxaw wekk ñu saafanto ñun doog a dem loolu nit moo mën loolu ku du nit du def loolu da nga ñu ko ñaanal jàmm teraanga bi mu yaakaar national yal na yàlla ubbi wa sëggalam mu doon saawaan baawaan ba ñëpp xaj ci barke yonent bi jërë ngeen jëf ñu ñëw si sama xarit bi ma ayca yaa booy maa lay nuyu bu baax di la ziar di la kontaane tey seen teewaay fi nga xamante ni mooy kër Ama Dia duñ ne sax warul parce que yéen ak Ama Dia yéen a bokk arène nationale comme ñoom yaatal nañ seen ni ngeen di dundee biir arène nationale tey seen coup de gueule ak seen coup de cœur lan lay doon ñu ñëw si Ama Dia. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu axlu làmb yëpp bàyyiwuma kenn di nuyu sama collègue yi may liggéeyal waaw bu ñuy wax si waxu Ama Dia moom fii ba suba du jeex xëy na tey bu ñu defee déplacement ñëw fii rek moom moo ñu jiloo ndax Ama Dia dafa ñoo bëgg Ama Dia chaque jour lu ñuy jëmale si kanam rek si lay wax si lay dox bu gisee ne tey jii lii sax bu ko defee dinañ jëm si kanam dina ko def kon Ama Dia ñun mënuñu koo fay dafa bokk si ñun dafa bokk si ñun yàlla xam na ko moo tax ñun ñu jël déplacement yëpp ñëw fii ñëwal ko si bisam ndax ñun bañu amee si bi ñu tamit xeebuñu ko ñu ngi gërëm Ouzin bu baax pour ñu tënk rek parce que ñu wax nañ lépp di nuyu waa CNG bu baax ñun si làmb lañ bokk waaw di nuyu Ama Dia di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di wax kontaan nañ di wax Ouzin li muy def nii yàlla xam na ne chaque jour su ma toogal ma ko lu rëy la si ñun ndax xeebul kenn ndax su ko neexoon lu yëpp mu xoolee ba ma alal di leen ko defal mais Ouzin boo waxee mu ne la man tuddeewuma kenn làmb ngir alal kon moom tamit kenn mënu koo fay fu mu bëgg egg yàlla na fa egg di ñaanal Ama Dia yàlla na ko yàlla taxawu te dooleel ko yàlla mi doole yàlla na dooleel ñëpp merci beaucoup di kontaan si presse bi yéen tamit nuyu ñëpp bàyyi na kenn si presse bi man ko dara xew mun ma bis moo gisee dama leen rey parce que ñun ñaar daf ñoo bëgg ba gëmewuñu dëgg la équipe bi ñu dénk ni yëpp yoon yi bu ñëwee danaan équipe bi yéen seen i waajur waaye kii lu mu am suñu moo ko liggéey suñu ndax dañoo nekk ay ndaw mu téye ñu jàngal ñu at ku mu gis nga def loo def da lay woo bi ma ko toogee ni ko sama mag bi day tak dañu maye sama doom ma ko bàyyi de dana ma damay masaay su ma ko déggee da nga ñëw masaay da nga ñëw usine ma toog ba ay 15 heures woo ma bu jigee masaay bi woo ma bi may see oto la gaare ñu ko moom fees demal ñibbi man ko yaay di daa bëri mun ma sama yoon ñëw ci demal ñibbi mu téye ñu maag kii jooyu xiif marum ku ñu jox cër yàlla ak moom mi yëpp tey ku ñu jox cër bi jox ñu cër yàlla ak jëmm ci toog si làmb nag laa wax ay si jaay ma xam ba ma ko xamee ba tey bàyyiwul benn yoon lu mu yor jox bii laay wallaay taala lu mu yor jox nañu ko xam yéen ñu ba nga xam ne ku yéen ay doom yoo xam ne yéen ñaar yéen samay doom bu leen ngeen dégg soo bu leen bu leen xeet dañu bëri dañuy jàpp nag maam Ama Dia dañoo am problème dañuy gis sax ñuy doom ñu dañoo am problème réeróowul dara maam moom barke Serigne Saliou ma yaakaar kii réeróowul dara ak lu mu dugg yëg na lu ma dugg yëg na parce que am na mooy baax woon bu la gisee nga yëg ñu chaque fois dañuy bëgg ñu gisee bi di leen dara may bëgg kenn ma dama jóg bu ma gisee sama wax bu ko déggee dama leen waaye bu ñëw sama wax moom bu boobaa di nga dégg li ma leen te yàgg na am na ñoo xam yàgg nañu ko dégg am na yoo xam yàgg nañoo dégg li ma leen sos ko dégg nag moom lépp ci yëpp liggéey parce que moo ñuy tax def leen bi waxee leen nii defee leen nii jox nañu koy ñaan nag fi mu nekk nii man li may ñaan chaque fois yàlla yori ci boppam parce que biir moo jëlee loolu lay ñaan parce que bu yoree yëfi boppam boobaa duñ ci ñàkk ndax ay doomam lañ bu ànd ak 2009 ba tey lamb bi jéem a jot daan gën a métti lamb arène nationale nga ñëw ñu am sponsor fu ñuy jaar bu ñëwee leen dem leen ngeen def leen def ba tey jii du ñaari fan ñu koy ñaanal fan ànd bi nag
damay ñaan yàlla bu képp si bëgg non yàlla boo si jëlee nekk bëgg ku bëgg a yàq yàlla boo si jëlee nekk su ma déggante kii non nit xaju si parce que seexu naa xaadima si ma yàq ñi xamul nag ñoo xamul waaye man kii xam na am na solo Iba Tall lu ñu waxante maa ngi dañuy waxante lu ñu neex jërëjëf jërëjëf fu ma nekk xam na fu ma nekkul xam na jërëjëf nekk ci beneen bi kii dama koy dalal waaw bay ma ñëw rek kii Barthez bi bi ma koy xam xaw ma ne moo kii bokk maa ngi xam ne baax na bi may xam Barthez di xam grand bi ñaar ñii bi ma leen xam xaw ma ne moo ko dama Amathia bokk keroog bi ma Barthez ne Amathia sama mag sama xol bi li si jógee mënu ma koo téye parce que xool dama ne lu baax la yàlla mu koy def te kii moo ñu tekki ñu yar ñu biir Amadou Bari ma ñëw suñu ko ñu leen fa soxla dafa yàgg man taa di ko dara àndal ñuy ñaan suñu yaay ji ku ñu mën a ñaanal suñu yaay jërëjëf Iba Tall jërëjëf papa dama koy dalal rek jox la parce que yaa war a mujjee wax ndax yow yaay borom jotaay yi yaakaar naa ne soo waxee dañuy yeewi Katarina mi parce que amul jot yaakaar naa ne autorité yi fi teew bari na promoteurs yi ñëw nañ acteurs lamb yi ñëw nañ mbër yi ñëw nañ booba rek danoo toog mais Katarina bu ñëwee Iba Tall bi tey laa ko mas a dégg ci àdduna mu wax bu dee organisé Iba Tall Amathia ñoo ma ci doy mais ay wax kenn xamu ko ci Iba Tall kon bu demee ba yëkkati kàddoom seede ko ci jëmm ji parce que kon ni xaw ma na ma koy def nam la defa tax Katarina mi duñu xaar lamp ñi tàkk duñu xaar coow di bari xamul tax bu ñëwee dina war a jóg bu ñëw dina war a jóg parce que maam Cheikh Ibrahima Fall maamam mu dond loolu nag ci jom dond ko ci ngor dond ko ci fula ba pare amul kenn xaar ma yàlla Iba Tall mii li mu wax laa koy seedeel jàpp na Iba Tall mais ku ne xam na ni Katarina jàpp na Amathia déplacement yombul dérangement yombul koo xam ne yaa yor commercial Tampico heure bii tabaski fi mu toll ku ne xam na ne yaa ngi ci biir di def livraison interne ak externe mais dafa bàyyi activité am yëpp teewu ngir yàlla ak jëmmi Amathia ji ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla teraanga yàgg sa loxo amoo kenn xaar ma yàlla Katarina bu dugg see ci làmb ji géwël yi ñëpp a jug taxaw te nag gis nga ku fi bàyyi géwël yi baaxoo mais ku fi géwël yi bàyyi baaxoo ku fi bàyyi géwël yi baaxoo mais ku fi géwël yi bàyyi baaxoo te ginnaaw du topp koy caxani te gis kuy bon bu yaakaar ni dara tare nit ñi ñu ngi am teraanga mais yëg goo leen may ak respect boo leen jox ak cër boo leen jox moo waral boo ñëwee coow li bari yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla sàmm la Barthez da lay bàyyi léegi ci kàddu Mor Mbaye Serigne Mbaye waaw suñu teewee ñu ñu jox moom bu baax yokku na di ma fekk terrain Ndiarème di ma fekk terrain bi def stade bi yow ñu tudd Amadou Bari kon yaakaar naa maa ngi moom tey dama yàgg maa ngi moom barke Serigne Touba fu ma nekk fekk teral ma sagal ma Amathia mii nag li nga ko defal nii Amathia day sa doom di sa lépp comme ni ko Serigne Mbaye mi waxee parce que Serigne Touba foo bis Katarina ci Amathia te Amathia mii parce que Serigne Bamba tey jii xëy na ni mu demala rek mais bu ko nit ñi fayen ko kenn ay parce que man mi dox ak yow musuma am benn gis te jiitu ko sama programme moo koy yor sama lamb bu ma may lamb parce que Serigne Bamba signature contrat dama ko daan am moom bi laaj ko parce que alxuraan damay dem tëdd sama kër nelaw lépp moo ko yor mais kon ku mel noonu bu aayee tey ñun ñu ñëw waxuñu day mel ni ñun beneen nit la yal na la yàlla defal jàmm daa yow nii doom nga mën a mel daal ko maam Cheikh Ibrahima Fall parce que alxuraan yal na la yàlla defal jàmm mooy maamam di sa léppam jërëjëf man yëmbal laa juddoo laa yor benn ma ne ma waaye moom bii ak madame bi gore Amathia kenn lebalu ko dara waaye ku mu doon da koo fay te li nga wax amee dëgg Amathia bu ñëpp ñëw waxuma la yëmbal ñu ci beral ci doomi aar kenn du xaj waaye kii ku mu bëgg ndax xam naa ne Amathia benn maa ko mag fuuf xam naa ko waaye man damaa yëmbal nga ne damaa moom teg ko Jibi Jaw Jibi Jaw fu Amathia Jaw bu Amathia Jaw yegg
ñu naan sa yem waaye barke si fan barke Babacar nga xam ne moom rek sa yaay ba am kër bu mag ci waaw màggal gàmmu bu def nekk waaye amate baax na ware na te kenn doo nga bañ ci koy nag mu def sax ndax ma fàcc bu sa ngeen duggee ci kër ba génn kenn du wax day dem rek jël waaye Amadou gore na baax na am na jom ma day mbalaay ci def laa yàlla waaye moom bi te kat aka am ko lële ak jom démb bi tey neexee am na doom ñëpp am na ñoo xam ne dañuy fàtte waaye kii barke sëñ Bara te ca kaw ca kanam léegi par des mooy mujjee xam nga kii dafa bëgg a sànni càpp kii mooy suñu kilifa nee na kii mooy suñu kilifa mooy suñu kilifa nee na mooy suñu papa mooy suñu lépp da nga war a toog sa caay bi kenn ku caay la yow gars yi dañuy wax ne nga baal nga baax man Amadou bi moo tax ma xam ma jël la fii yóbbu la sa Thiès si gàmmu sëñ Baba nga defal ko teraanga defal ko lépp fayu la dara. waaw may ma daal du naan da nga baax man damay ñëw laa ma toog di seet sa yoon day di seex léegi soo meloon ne ne boo meloon ne ne ci Amadou bi su ma rombee dina ne moom day nekk ba Dubaï si jëkkëram wala mu nekk ba France yàlla xam ne daf may wax ñu waxtaan ak man ak lu bëri ñu ciy waxtaan ci àdduna mais xam naa li ma xam mooy ñaxakat la liggéeykat ndax man def naa usine ba di jëndi foofu kenn yemu ko te bu ñëwee stade aussi kenn yemu ko donc man ni nga jàpp sama rakk rek moo tax ma soo ko jàppaloon nag aussi ñun suñu famille ñun ñi ñëpp ñoo bokk nekk bay ñun dañoo solidaire soo bëggee kii ñu bëgg soo bëgg mooy ñu mooy complète ko donc lii fii gars yi waxee li nga bëgg yàqal àlla suñu borom defal parce que yaa ngi defee mooy yaa ngi defal defee beneen bi mooy kii Amadia ñun ñoo bokk muy nag xale bu yaru xale bu baax xale bu xam li mu bëgg xale bu xam bu muy teg tànk parce que lamb ji yaa ngi def man damay ñëw si loolu toujours laay toog su ma déggoon tey ñu wax ko beneen wax ñaari fay la su ma ñëwee dama naan frère Amadia léegi doo maa mën a ko mën a lamb lu valable ci moom moo valable ci Fatma Dia ñun ñëpp ay sportif la mais ku baax la ku yaru la ku am lu muy bañ te lu mu liggéey lamb ji mu ñëw ci kër gi la koy gis parce que su meloon neneen it dañuy mel neneen man wax moom taaw man mii la ko tuddee donc moo ne xëy na am nañu ko tuddee boo xam ne mais loolu natt ci Amadou baax te lu ma gën a neex ci àdduna mooy dafa mën nitam loolu moo gën a neex ci doomu aadama mais ànd ak nit ba pare mën sa nit moom noonu la donc nit nag da ngay am loo xam ne nag fi la nga wax léegi nga dégg kenn seexul leen lef nga xelal ñoom ñëpp ñu ñëw ñu ku nekk nag nit nag mënoo ko da ngaa baax ba pare wax da ngaa bon donc fii lépp lu dem góorgóorlu ci làmb bi yow nga gën a góorgóorlu donc loolu mooy àdduna loolu dem góorgóorlu ci lu baax dañu koo def parce que ñii kenn seexul leen lef de ñoom ñoo fi ñëw seen bopp ay bàccet ñi ñëpp géej waaye lañ nekk am lu bari suñ ñëwee nag wax ci yow lu rafet kat nga naan déplacé wu seen ay mbokk ñëpp déplacé wu ba fii ñëw xëy na am nga doon def donc na nga dem def ci lu baax suñ góorgóorlu ko def ba loolu la père di wax lu baax ñun suñu kër loolu la am maanaam mooy nangoo liggéey jaamu yàlla xam nga ngay teg sa tànk xam foofu liggéey foo dëkk waaw ci sa papa maa ngi sa papa ku baax moom ñi loolu la ñuy gis ne sant foo dëkk waaw ci sa papa maa ngi dégg sa papa ku baax donc soo ñu fekkee ñun ñii xamoo amul xaar ma yàlla am fii xamoo ko fii xamoo ko tukkee ñun ñoo bokk ndey ak baay lu neex kenn neex na ñëpp lu naqari kenn mais daal ku baax ku jox ay magam cër la ku jox ñëpp cër te foo ko fekkee day ree rek te alalam aussi du ko boole kenn wala alal du ko boole kenn li ngay ñaanal rek yàlla nga ne ba léegi drapeau bu mag waaw di sant aussi sa soxna tamit ku baax su meloon ne ñu mel ne ku leen tete ñëpp mooy soxna si taxaw moom mooy soxna as moom moo coiffé ñëpp kër gi moom bu dégg tàntale maam rek léegi donc ñëpp ci ay tànkam la ñu toog donc ku toog ci ay tànkam la ñu toog ak suñu grand frère bi Aliou kii mooy suñu papa kii mooy suñu papa moo xam man nag man maa ngi sport garaaw rek waaw wax dëgg yàlla ñun nii la ñu gis suñu fekkee donc yal na yàlla def jàmm ju bëri di sant kii mooy Goro ba mu ko mayee doomam ba léegi gëstu wut faale wu ñu jënd wala asi donc ñu ñaanal daal góor ñi nga bëgg ñaan xam say frères kontaan nañ ci yow bëgg nañ ci yow suñu déggee tey ñu naan Amadou dafa baax fierté la mais soo meleen ne ni damay xam ne dañoo mel ne waaw wax dëgg yàlla mais famille bu baax nga bokk famille bu yiw nga bokk famille taalibe nga bokk
dëkk ci waaw teg donc gën a la góorgóorlu bu baax a baax li nga bëgg sa xaalis yaakaar yàlla na suñu borom defal kii mooy suñu kilifa mooy suñu papa waaw léegi nañu may monsieur le maire tuuti rek monsieur le maire nañu may monsieur le maire tuuti rek mu sànni ñaari kàddu bu ko defee moom ñi kilifa la amul jot day dem monsieur le maire non kii laa wax dëgg kon baax salaamaaleykum donc capitaine ñu ngi lay ziar bu wër donc dama bëggoon def benn témoignage bu ndaw rek parce que ñëpp xam nañ sama diggante moom Ama Dia du Ama Dia ak Ama Dem parce que yàlla dafa dogal ma ne man si koñ bi fii laa juddoo mais dama demoon France jàngi def naa fa ñaar fukki at ak ñett donc ba ma ñibbisee dama amoon yéene pour jël maire Yeumbeul donc ñoom ñu def si liggéey bu am solo donc nag boo Bara Gaye même bàttee mu may tooñ ne dama jibi ba nga ñëwee boo continué woon xëy na dinañ xaw a tiit tuuti mais li nga demande ak Amadou Hott nag jour boobu laa xam ne dafa leen di gagné mu ne ma léegi lan ngay def ma ne ko leen daal bëgg naa ko wax 2027 incha allah ñu ngemb ma damay dem jël maire Yeumbeul donc dañuy dem jël maire Yeumbeul donc c' est juste pour vous dire que rek nit ki da ngay gëm sa bopp man Ama Dia man moo nekkoon sama témoin mariage damay tax jabar moom laa yor te pourtant yàlla boo demee nit mais moom fi ma toll amul kenn ku toll man noonu donc instant ba may woon tey soo maa ngi woon Mbour ma ne ko damay bàyyi damay def yëpp damay ñëw seet si la parce que sa bés boo ko amee ñun ñoo si war a mën a taxaw te kii kenn gënu ko gore jalo ak wa tey weer fii ko kër mais kii kenn gënu ko gore parce que boo déggee ma wax la loolu c'est que Ama Dia day gën ay nit dañ may woo chaque jour dinaa jot presque lu mot 100 appels ay message WhatsApp Facebook Messenger gars yi dañoo foog ne man dama nekk ay milliards te yenn saa yi loolu laa dañoo wax dinaa la yenn saa yi yéen a ma fay rek mais chaque jour nit ku nekk ak problème am ku ma woo dama naa la dama nga waxtaan ak Ama Dia bu ñëwee Ama Dia day jël xaalisam def ci wala mu def yenn affaire yoo xam ne yëguma fii yàlla dimbali woon nañu jëloon nañ benn bâche 500 000 ñu ne képp ku xew la Yeumbeul en dette ko pourtant moom depuis boobu ba léegi moom la nit ñi di solliciter chaque jour naan ko Ama Dia sa bâche bi lañ soxla sa chaise yi lañ soxla dina fi génn fii Ama Dia day def ñoom dama dégg moom Ama Dia man mënu ma ko may lu mu amul mais lenn daal bëgg naa la ngeen xam ko gis nga yoon bu gaaw wax si bu gaaw xam li ñu olof jaay naan yoon jeexul wax si du jeex man dama ko bëgg a expliquer rek ne gis nga fi yàlla moo fi nekk li lu dul yàlla neen la te ñun ñëpp ay ndaw lañ te gis nga fi ñu nar a jëm yàlla ñu ma seede xam ne dinañ fay ndax objectif boobu ñu am boo dégluwul fit boo dul jàmbaar doo fa yegg te incha allah rabbi mbébét bi ma am si moom yàlla ko yàlla moo teg mais kii dañ ko yëg incha allah rabbi jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk kilomètre ñu ngi lay nuyu bu baax ñu lay ziar bu baax olof day wax bu fekkee tey bu ñu fi teewee ñun ñuy wax ci ñaar ñuy wax ci Ama Dia ñuy wax ci Catalina ñun ñu toog dañu xam Catalina dëkk ak Ama Dia buñ ci waxul rek dina mel leneen Ndiaga dafa wax léegi lu am solo muy ku ñeme engagement la ba pare du daw laa maam am bu xasee ne yow la loolu nag mën nañ ko wax ci point yu bëree bëri ci suñu digg ak moom ndax ku ne xam na ni ci wàllu politique bi ñu nekk di yëngu ñun ñoo ci bopp camp bi ñu féetee man mii daf may tontul ay jëw yoo xam ne du ma ko fekkee te du ma ko yëgee ci moom barki yeneen nit moom mooy yëgal téléphone ne ma bi ñuy wax ci yow nangam Ama Dia moo fa taxaw di nangam moom dama ko wax barki alquran loolu nag ak mbaax moom moo ko mën kon tey bés bi bu teewee man may ñëw ci ñuy wax ci Ama Dia ak mbaax te mënuma cee wax kon boobaa bu ma ñibbee war naa xam man sérieux te nag ay nit ñu baax la comme ñu yëpp loolu laa am loo xamante ne si dinaa ko seet ci moom muy nekk nit koo xam ne ni ko Ndiaga waxee lépp loo xamante ne si bi ko jëm ci làmb ñaanal nañ ko ci yàlla may ko ci làmb kawe am jot ci dara ci yeneen Catalina nag bu ñu ñàkk di wax ci moom mu ñëw te bari te gàtt ndax suñuy newee te gàtt seere gi nit ñi di seere ci moom ñu leen ko mën a seere ndax bu ma fàttali ko combat Papa Dia ak bébé Modou ci laa xamante ak dama may xamante ak moom police yi ñoo ma jàpp ma toog jàkkaarloo moom naan ko may ma bois su may tooñ ne ma bàyyi ko jógee ci loxol bi mooy ñëw def intervention ñu bàyyi depuis boobu yaakaar naa combat boobu moo jiwul 2012 la jusqu'à présent man sax moom mi ngi dox keroog bi mu jógee Màkka bi mu nekkee Màkka du woo téléphone ne ma damaa nekk nii Màkka
mais damay waajal ni bi ñuy wàccee kaamil bi nga xam ni sa loxo laa ko sama ñoom papa ak ñoom Baye Mbaye si la ñoo def délégation dem ba yow wàccee kaamil bi ñu am ci métti ñoom it bu ko defee ñu am ci métti ba tey dañ ma koy laaj kon loolu mbaax boobu ngeen di wax ci moom nit ñi nga xam ni à 100% nekk ñu ci làmb sax xam nañ ko ci moom kon man li may ñaan ci darje Serigne Saliou Mbacké ak sa seen diggante ngeen ak sa yàlla na ko seen yaay yàlla na ci yàlla defal ndam kawe seen i am yooyu maa ngi lay ñaanal ni ngay organiser des fois nga tëgg sa ay journée yàlla na nga dem ba am yeneen équipe yoo xam ne yow yaa leen di organiser loo toog seen ak logique bi ñu nekk lépp mën na nekk. joxal Serigne Baye. léegi nag nañ déglu Catalina dafa am ay kàddu témoignage yi di sànni jëmale ko ci Amadia na ñëpp déglu ko di leen di nuyu góor ak jigéen ba ndaw kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. day jooy de day jooy de Mbacke day jooy de. su ma amee fu ma teg nit du ma mën a wax ci moom ndax moom daal dafa sensible waaye Amadia aw ma fayam. mën naa ne frère jabaram moom ma boole ak Amadia waaye dafay dégg lu ne ndax man dañ koy xas ndax sama léegi waxoon naa la ko lépp waxoon naa ko wax naa la ko da léegi nag Amadia deful ma ko dara yàlla mooy boole ay nit ki ma yaakaaroon ñoom ñaar ñu bokk ndey baay borom la nee na bañ naa ba sama téléphone booy géey laa ci defoon nee na pour moom moog Aliou Gueye ñoo bokk ndey baay Aliou Gueye la yaakaaroon nee na frère am la nee na Amadia nag xale bu ndaw andi ko Iba Mar teg ko sama loxo ba Catalina dégg naa la Amadia bañaluma dara wóor na Serigne Touba bët bi may xoolee sama rakk mu bokkal ndey baay moom laay xoolee Amadia amee lu may def sama kër wala lu ma jaaxal dama koy woo nit boo demee ba naan ko wóolu ko naan ko wutal ma Serigne mu ñaanal ndax ay musa gi daanu sama kër am nga ci moom confiance ndax lu garab ak gàllaaj bi fu nekk la koy jox da koy laal te moment yooyu nee na moom dafa jaxasoo nee na Amadia moo dem fu mu ko lu mu suuf gërëm ak ay ñaan nee na kooku am na fu ma ko teg nit nag moo lay ji lu tax nga teg ko fi ko teg jamono ji moo nekk jamono ji doy waar ndax xaalis dafay jaxase tey da ngay nekk ak nit sax ñu ñëw naan mu ngi lay jil mu ngi lay nangam waaye Amadia laaj ko ay millions jëli na ko sama usine yóbbul dégg naa ko sama xaalis ndax dañ ma yar ci seetlu ma ci lu bari ma seetlu ko ci loolu ba xam jikko ba mu doy moo tax may ànd ak moom te musuma conseiller lu bon wóor na Serigne Touba comme ni ko Ibatal waxee su ma gisee ku jàppante dama koy woo ba mu ñëw ma ne ko Ibatal bi muy xale laa ko xam yéen ñaar ay xale ngeen da ngeen a toll ci wut bu leen ñaanante seen biir bu leen soxorante bu leen may kenn mu dugg seen biir li seen wërsëg suñu borom moo koy def dina leen ko jox ay responsable ngeen demee ba am mbooloo bu ngeen jiite war ngeen am comportement bu rafet nee na moo gën ngeen di jote ci stade bi ci la ñoom ñaar dem ba seen esprit xale lañ ñu nekk ay mag nekk ay xale yàlla continuer ba seen i doom di ànd Amadia nag mérite na lu bare li tax mu mérite loolu parce que du ànd ak yow ci intérêt jamono intérêt la soo amee ñëpp wuy si la soo ñàkkee ñëpp daw nee na man du ma dof mënu ma juddoo man Cheikh Fall di sama maam sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Ahma Fall di sama nijaay nee na ñëpp di ñëw suñu kër ñu xam lu bari ba pare du ma xam ne damay xam ni jikkoy nit ba pare ba ko ca ànd ak moom waaye Amadia su ma jikkoom doyutoon barke Cheikh Ibra du ma fi taxaw damay toog stade ba mu ñëw ma ànd ak moom
Ama Dia lu ko xamante ne dama koy def. mais Ama Dia lépp lu may def. xanaa ma bañ ko dégg. wala ma bañ ko ko wax. mais bu ko yëgee moo fay jiitu mu ci. lépp loo xam ne lu may gaañ. kon lépp lu may gaañ. su ko yëgee. da koy faj. ca du ma ko fekkee. taxaw na défendre ma stade ba tey. taxaw na défendre ma stade ba tey. ay nit nettali ma ko te fekkee wu ma ko. loolu ku la bëgg moo la koy defal. et pourtant. mais pourtant lu bari. yaakaar na ni damay def Ama Dia. dama koy xañ di jox ñeneen. nee na dama koy xañ di jox ñeneen. mu ngi nii toog. chaque jour. man Ama Dia damay ñàkk ni sa xaalis moo ko yëkkati xaalisam joxeel ma. Ama Dia damay ñàkk xaalis mu yëkkati xaalisam joxeel ma. Mohamed ba ma pare ne ko Ama Dia lii lu ma waaye biir garaaw. ba pare ni ko Ama Dia mun ma defal seen. ni ngay defee baax. ma ne ko ni ngay defee même baaxul. promoteur yi ni ngeen liggéey. même promoteur yi ni ngeen liggéey dañ doon baaxul. parce que am na ñoo xam ne dañu gàtt xel. am na ñoo xam ne dañuy gàtt xel. soo leen nee garaaw. soo leen nee garaaw. dañuy abusé wu. da ngay jàpp ni wunu laa defal dara. te moom ni mu mel. te yow ni nga mel. soo nekkul gor. soo nekkul gor. doo ko teral. doo ko teral. du la laaj. ndax du la laaj. Ama Dia du laaj. Ama Dia du laaj nit. man de ba may ànd ak moom. ba may ànd ak moom. en 2009. 2009 la woon. boobu ba léegi. boobu ba léegi. fàttaliku ma fu ma Ama Dia fàttaliku ma fu ma Ama Dia ñaane. man maay am sama xel. man maay am sama xel. xam ne kii dafa am. xam ne kii soxla na. ami doom di liggéey. te mu ngi may liggéey. ma war a def dara suñu diggante. mais li may ñaan. mais li may ñaan. bu dee laal naa lenn ci Cheikh. bu dee daal am naa dara lu ma laal Cheikh Ibra. lenn lu tuuti ci maam Cheikh Ibra. yàlla bu sam noonu rek. yàlla bu la gis bu lay xeebe. yàlla bu la yàlla def ba nga ne ci lu bon. li nga baaxee. continué ko. sama maam daan na wax naan. ni ma baax. dara gën. dara gën. ak ngoon foo ko fekk. ak ngoon foo ko fekk. dawal ko ci. te loolu rek mooy. te loolu lay nit. yére yi fi lañ koy baax. yére yi fi lañ koy baax. kër yi fi lañ koy kër yi fi lañ koy baax. oto yi fi lañ koy baax. oto yi fi lañ koy baax. ngor ak dignité. ngor ak dignité. te loolu rek la ñu sam papa. te loolu lañ sam papa daan wax. papa ne nit day am ngor. nit day am ngor. nit day am dignité. nit day am dignité. nit day am lu muy rus. am lu muy jóg. conseil bu may liggéeyal. bu may liggéeyal loolu laa lay wax. bu la xaalis bi fëgg. da ngay te lu lay gàccaal. ak lu lay tuutal. parce que dara yàlla. lépp ci nekk ci léegi. bu ñu xoolee ci Alaaji Gaston Mbengue ak ñeneen ñu mel ni ñoom. ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. te fàtte nañ leen. lu nekk tuuti waay lu nekk tuuti mu àggal. nee na ñooñu ñu fàttaliku leen. te lamb ji doy na waar bu baax. képp ku fi nekk xamal fi ngay teg sa tànk. bul la jay ba nga def loo wër te def. bul la jay ba nga dugg ci loo wër te def. ëllëg ñëpp bay taxaw dina rek. kon nag li ma la xamee woon rek. li ma la xamee woon ci ngor ak jom. ak mbaax. ak dignité geeg mbaax. continué ko ci ba dara jël. di remercier aussi seen waa. di remercier seen waa kër. ay nit ñu baax lañ. wallaay azim maa ngi fi doog. maa ngi fi doog a ñëw. sama tur rek lañ doon. sama tur la ñuy dégg. wala ñu gis ma ci télé. mais boolu añ sax. waaye boolu añ dañ ko ko yónnee stade. te loolu ku la fonk. te loolu ku la fonk moo la koy defal. dama ko Ama Dia seen waa kër. ma naan ko seen waa kër nan ma jàngal toog. ñu saf loxo macha allah. doomu ndar dégg lu doomu ndar dégg saa lu yu baax. ñëwee indi ceebam. saa bu ñëwee indi ceebam. man du ma lekkal. mais su ñëwee indi ñam. mais bu indee ñam damay sukkule. mu ngi nii mën naa ko seede. kon daal mënu ma wax ci moom. mënu ma wax ci moom. dama sensible. dama sensible. li may sob yëpp. li may sob yëpp bu may wax ci mbooloo damay jooy. donc moo tax moo tax du ma faral di wax ci mbooloo. li ma ko mën a xamal ci diggu mbokkam. li ma ko mën a xamal ci diggu mbokkam. bu ko fonk la. lu ma fokk benn. fonk bu dee fonk na ma benn. fonk naa ko. fonk naa ko fukk. lu ma wóolu benn. lu ma wóolu benn. wóolu naa ko. wóolu naa ko fukk. ndax promoteur yëpp moo leen promoteur yëpp moo leen di jëlal seen xaalis. te bu jubóodi woon du ma ko def. te bu jubóodi woon du ma ko def. ndax yoonu Nicaragua lu ne. ndax yoonu Nicaragua lu ne. daan na jël xaalis ba tey. daan na jël xaalis teg. mais da koy jëli indi ko. waaye da koy jëlee indi ko jox ma ko. kon wóolu naa ko. kon wóolu naa la. maa ngi koy remercier. mais maa ngi koy remercier soxnaam. très sërëm. sant sërëm bi. chaque jour daf ma naan Catalina sama idole. chaque jour daf naan Catalina sama idole la. bu demee ba xool yu baax ci yow. te bu nit demee ba xool yu baax ci du lay ci yow. kon yow lu ko war a yaay ma ko jur. mu seen Cheikh Fall Baye góor. ñu naan Fall fa laa dëkk. te xam na ne sama nijaay. te xam naa ne nijaayam. góor mu su man mii tamit. moom mii tamit. kenn du may. jigéen du may. wallaay raw. kenn du may. sama soom bi. sama soom bi. moo ma gënal ginaar moo ma gënal ginaari jàmm. sama xartu. sama xartu. moo ma gënal jasineer moo ma gënal jasineer jàmm. ci yar boobu laa yor. ci yar boobu lan ma yar. bu dee njaareem. di liggéey fii. di liggéey fii. yàlla boole ma ak sama borom. ba yàlla boole ma ak sama borom kër. kenn xam ma ci ñàkk fayda kenn xam ma ci dara. te lamb ji lu ne. te lamb ji lu ne ngi fi. waaye mayu ma nit. waaye mayu ma nit lu may xeebee. ndax damaa bokk fu baax. sama ngor mayu ma leen. nee na sama ngor mayu ma leen. ndax ku may àndal. moo tax ku may àndal. comportement boobu lay def ci yow. ndax alal du dara. alal du dara. kon maa ngi remercier ñëpp. di jégalu ñëpp dama koy dëggal rek li mu wax doo ko jox kii. may ko bàyyi demee. Bib Diop grand champion dafa ñëw teew. waaye Diop 2 grand champion dafa ñëw teew.
Ama Dia nag bay woon nga wax sa yaay merci. dama ni la liggéeyu ndey dafay feeñ ci milieu. bii tëggkat yi ñëwee fii di tëgg sama papa dafa ñëw ni leen bañu ma ko tëgg waaye rus seen Serigne Babacar Sy dama daan xamul tax dama xam jom ci nekk ci Fatma Dia ak ngor gi ak teel a xëy guddee wàcc ak dignité bi fulla gi ak ci Ama Dia dëgg li bi def moom la sang bi di xëy bi ma ñëwee ba fii xam naa ni affaire bi nii rek la mën a def ndey ju baax wala baay bu baax mooy jur doom ju baax danay ñàkk fayda wala danay manqué def ñu ko ci stade bi je suis le micro central principal de la du Sénégal loolu yàlla doon mais may jëm ñoom Iba Tall mii doo bàyyi ma fen mais Fatma Dia ak ay moroomu journaliste am di ay xale ñu nekk ay xale am engagement ak détermination ak jom di teel a xëy bu dee wàcc di def nii seen sieur kenn yëpp ne parce que li ko def mooy ay kilifa yu baax lañ am. seen baay daa ko liggéey jël si ne Samba ñu lay ñaanal yàlla ci barke yéen ma daane rek jox ñu lay ñaanal yàlla teraanga yàgg sama yàlla defal la jàmm champion lu nga lay félicité Bib Diop ñu ngi lay félicité waaye Diop 2 ñu ngi lay félicité te la wax ni ñu ngi lay ñaanal yàlla bonne continuation bul rëj bul naagu bul bew bul gis sa bopp xale nga l'avenir est devant toi na nga góorgóorlu ngay gën mi ngi rek di ko honoré di ko sargal di ko delloo di kër ku ne gis na jom ñu wane woon ci lamb ak fayda ji ba bi muy dem kenn doon ko ci te am nañ ci yow yaakaar yoonu ndaw nag du gaaw dañ lay ñaanal yàlla guddal sa fan yàlla sàmm leen yàgg sàmm yooyu ngeen àndal ba yàlla may leen def sa yow damay jox sama waa ji mu sànni ay kàddu parce que kenn ku ci nekk ci bis bi jàpp nga ne leen wax ni ñun waa groupe Ama Dia déglu leen man ci ñi ànd ak Ama Dia di liggéey di organiser chaque lamb ci stade bi ñii ñëpp Cheikh Bass ci la bokk Mor ci nga bokk Zal Sita Mar Iba Tall yéen ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm mais su ma ñëwee ba ñu ñeme arrêté voilà léegi ay ànd ñàkk mii di magam bokk ak moom day bàyyi ku ñàkk ci ñaan la parce que bu ma xamee Ama Dia ci kii la jaar dañuy toog stade di waxtaan mu ne ma yow de li ngay def amul bari barki Cheikh Sall bi ma yaakaar rek mu ne ma li ngay daj amul bari demal arène nationale naa la booleeg sama rakk Ama Dia ci laa xamee Ama Dia mais boobu ba tey bi ma ko xamee ba tey réccu wax dëgg yàlla Ama Dia même bu ñu promoteurs yi fayul xaalis sax Ama Dia dina génnee 50 000 ci poosam mbaa 70 000 jox gars yi ku nekk mu ñibbi après moom mu des sa promoteur loolu man gis naa ba tàyyi mu def ko soog du li mu taxaw nag moo tax man ku jub ma ànd ak yow ku dem neneen ma dem neneen waaw mais magam ji sa mag ji njaga mii bu baax la Ama Dia yow it bu baax nga mais sa mag ji bu baax la maa ngi leen di sant di leen gërëm di ko ñaanal barki Cheikh Sall fépp fu mu bëgg a egg gëm naa ni dina fa àgg parce que lii seen waa kër seedeel ko rek ay nitam seedeel ko rek dina fa àgg incha allah wasalaam